ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن maa ngi sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba ak képp ku mën nga moom di nuyu mbokk yépp ak fuñ mën a nekk nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci seen naafila ak weeru koor tañ ciy ànd ak Sëriñ Suhaybu di Cheikhul Xadim di boroom xam-xam di nituk sunna doonoon jàngalekatub alquran di ko ragal yàlla di ko maandu moo ñu indil ci téereem bu ñu wax xurratul ayni lii ñuy wax waaye noonu lañ koy fekkee ci naylul awtaar muy téereb arab boo xam ne Sëriñ Suhaybu moo ko bind moom itam moo ko dajale mu indil ñu ci naafilek weeru koor wi Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu nee na ñaareelu guddi ga mooy ñaareelu guddi weeru koor ku ca julli juróom benn rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak inna axtaynaaka fukki yoon des na ko jéggal bakkaaram yépp bala moo jóge fa ma ko doon defee te dees na ko bindal tiyaabay junniy xaj ak junniy umra ak yoolub ku saraxe junniy dërëm mel na it ku seeti junni ñu wopp ak ku gunge junniy néew ak ku jàng ab kaamil te dees na ko bindal itam tuyaaba ju ëpp jaamu yàlla ak juróom-ñaar fukki at kon nii la ko indee ca xurratul ayni waaye nag nañ ñëw nam ko indee ca naylul awtaar nee na wa aydan man salla fi laylati thaniyati min shahri ramadan sitta rakaatin bi salaasi taslimatin kon ñetti salmal yaqra'u fi kulli rak'atin fatihata alkitabi marratan wa inna a'taynaaka alkawsara 10 marratin laa yaqumu min maqaamihi illa wa qad ghafara allahu tabaraka wa ta'ala lahu dhunubahu wa kataba lahu min al-ajri wath-thawabi kaman hajja alfa hajjatin wa i'tamara alfa umratin wa tasaddaqa bi alfi dirhamin wattaba'a alfa janazatin wa 'aada alfa maridin wa ka annama xaraa kitaab allahi tabaraka wa taala almunsala ala nabiyihi wa ka annama xaraa kitaab allahi wa ka annama xaraa kitaab allahi tabaraka wa taala almunassala ala nabiyihi sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa kaana xayran lahu min ibadati sab'ina sanna kon nii la ko indee ca naylul awtaar lii nag li ci gën mooy boo naafilaa ci jàkka ji wala nga naafilaa ca mbooloom ba noppi guddi gi li ci des nga ñëwaat jëlaat lii kon nuurun ala nuurin la leer la ci kaw leer kon mën nañoo yem foofu ci naafila gi ñu ñëw nag ak yéen niñ ko baaxoo def indil leen xadis bu sallallahu alayhi wa sallam wax te mooy gën gi mindeef dafa wax ne laa yasaalu nnaas bi xayrin maa xajjalul fitra laa yasaalu nnaasu bi xayrin maa xajjalul fitra xadis bii xadis la bu wér boo xam ne saxiix la muttafaqun alayhi la buxaari yu soloo na ko muslim soloo na ko nit ñi daal duñ dañ di nekk ci aw yiw mooy jullit ñi mooy ummatul ijaaba xaasa duñ dañ di nekk ci ak mbaax ci njub ci bonóor ci yiwu addina ak alaxira li feek ñi ngi teel a dog ginnaaw ba jant ba fenkeer nga teel a dog loolu buñ koy def day tax yiwu barke ne ci xeet wi kon dañoo bëgg nga gaaw a dog ginnaaw bu la wóoree ne jant bi sona kon xadis bi xadis la bu wér boo xam ne nii
moom itam muttafaqun alayhi la. Saxlu ibnu Saad as-Saaidi moo ko solo, danañ ko fekk ci saxiixul Buxaari yu waaye danañ ko fekk ci saxiixu Muslim. kon xadis la boo xam ni sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. yonent bi wax ne aw xeetam jullit ñi ñu ngi ci yeewu, ñu ngi ci yiw, ñu ngi ci bonóor, ñu ngi ci jub li fekk ñi ngi gaaw a dog ginnaaw bu jant bi sowee. kon gaaw a dog ginnaaw ba jant bi sowee loolu sunna la, topp yonent bi la. yonent bi loola la digle. gis nga sax am na benn xadis bu xaw a niroog moom, laa yasaaru naasu bi xayrin maa ajjala naasu alfitra li anna al yahuda wa nasaara yuaxiroona. yonent bi nee na nit ñi duñ dañ di nekk ci yiw li fekk ñi ngi gaaw a xëdd, ndax yahudi ak nasaar yi ñoom li fekk ñi ngi gaaw a dog, yahudi ak nasaar yi ñoom dañuy yéex a dog. xadis boobu Abu Hurayra moo ko solo. kon xadis bi mi ngi nii xadis la bu wér bu xam ni Buxaari solo na ko, Muslim solo na ko, muy wane ngëneelu teel a dog. moo tax boo demee ca tasawuru sixaar wala nga dem ca tasawuru subaan ci njàngaleem Cheikhul Xadim mi nga xam ne moom lu mu bind alquran la wala xadis, waaye lu mu bind mafhumul xadis la wala mantuqul xadis, nga dégg mu naan faridata siyaami niyatun wafat wa kaffuna an muftaratin ulimat. mu indi nag sunanuhu atat salaasa yaa labib, sunanuhu atat salaasan yaa labib taxjiiluna alfutura min baadil xurub. nee na sunnay koor ñett la, ba ca njëkk gaaw a dog ginnaaw ba jant bi sowee. bul dégg nag ñu ne gaaw a jot dog rek nga dog te jant bi soogul, sa koor yàqu de. bu la wóoree ne jant bi sona ci ngay gaaw a dog. ñaareel ba nag wa thani taaxiru suhuuri layla, yéex a xëdd, waaye nag na doon ci guddi gi. buñ ne dañoo sopp, bul ne dañoo sopp ko yéex a xëdd rek bañ salaatu wala ba jant bi fajar gi dëgg nga soog di xëdd naan dañoo yéex a xëdd, waaye booy xëdd na doon ci guddi gi. ñetteel bi nag mooy téye sa làmmiñ ci wax, doo wax lu ñaaw, doo jëf lu ñaaw. kon noo ngi yem fii. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ajibtu rabbiya bi shahri ramadan shahri al-amani wal muna wal fayadan. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان.